doo musa am ci sa àdduna waxtu wu parfait pour nga def li nga bëgg a def waxtu woo xam ne day méngoog li nga bëgg a def boo dee xaar bis bu parfait wala heure bu parfait pour commencer xamal ni doo musa commencer li nga war a def mooy nga def waxtu wi nga nekk wala bis bi nga nekk mu doon lu parfait pour commencer sa ay projet ñu bari ci nit ñi duñu jéem a développer seen bopp wala ñuy xool ay mbir yu leen yëkkati ci seen àdduna am ñoo xam ni dañuy xëy bis bu nekk ci ay liggéey yuñ bëggul liggéey yu leen di tàyyelloo di leen stressé boo nekkul ci li nga bëgg a def jàppal ni yaa ngi gaañ sa bopp te yëgoo ko bu fekkee yaa ngi xëy ci li nga bëgg farlu ci pour àgg ci fiñ ci bëgg a àgg boo demee ba xam ni am na ay talent yu la yàlla may ak ay kartan jàppal ni yoon woowu mooy wi gën a gaaw pour nga tekki ci àdduna am na ay mbir yoo xam ni da nga koy xeeb ba da ngay jàpp ni sax soxla woo pour xam ko waaye amaana mën naa sauver ci sa àdduna ci xam gi nga ko xam boo dul jéem di def ay mbir yu dul yi nga miin ak yi nga man doo musa avancer ci sa àdduna Einstein day wax ni ak dof mooy ngay def li nga doon def ci ni nga ko doon defee ba pare yaakaar ci ay résultats yu wuute bu dee da ngaa continuer di def li nga doon def ci ni nga ko doon defee da ngay continuer di am li nga doon am ci ni nga ko doon amee te bu boobaa da ngay continuer di doon nit ki nga doonoon léeg-léeg nga xool ay mbir jàpp ni doo ko musa man te amaana moo gën a yomb sax ni nga koy xalaatee te boo ko jéemoon rek man ko bu fekkee da ngay xaar sa yaay wala sa papa ba sax kenn ci sa membre famille pour mu vee ci yow comprendre sa ay rêves wala sax mu réaliser la ko booy xaar ci nit ak ku mën a doon pour mu réaliser la sa ay rêves jàppal ni du mës a réaliser wu xalaatal benn sabab bu war a tax nga dox jëm ci li nga bëgg sabab bi nga xam ne mën naa tax nga jugaat saa boo daanoo boo nekkul fi nga bëgg a nekk nekkoo ki nga bëgg a nekk amoo li nga bëgg a am amul benn ndimbal buñ la mën a jox waaye mën nan laa wax ni xoolaatal ndax def nga lépp li nga mën lépp luñ la bëggal mooy nga réaliser li ngay rêver ndax boo ko deful da ngay xëy bis bu nekk ci réaliser ay rêves jàmbur léeg-léeg sax nga sentir ni nit ñi dañ laa contrôler wala gëmuñu la bàyyil ma wax la ni loolu wéetaay moo koy indi wéet ci say yoon sa gis-gis ak say objectif surtout booy def leneen lu bokkul ak li nit ñi miinoon defal loolu mu nekk li lay pousser pour nga continuer tabul def comme ñu bari nga xam ne amoon nañ ay xalaat yu mën a changer àdduna waaye dañ koo téye ba ànd ak moom génn àdduna xalaatal yow tey ndax boo faatu woon di nga fier ci sa bopp ndax di nga bàyyi benn jeexital buñ lay fàttalikoo xamal ni li nga bëgg bu doonoon lu yomb kon ñëpp def ko te kon ñëpp yam jafe gi ak dogu gi ngay am pour àgg ci mooy wane njàmbaar gi nekk ci yow am na ñoo xam ne bés bu nekk dañuy xëy ci ay liggéey yuñ bëggul waaye du tere dañuy continuer di ko def te yaakaar ci réussir jàppal ni mënoo réussir mukk ci liggéey boo bëggul question bi mooy genn dund ngay dund kon nan ngay def pour réussir ko lan moo lay pousser ci sa dund ay mbir yu nit di def saa su ne ak kéem kartanam mooy indi réussir moo xam ay mbir yu mag la wala ay mbir yu ndaw li am solo mooy continuer di ko def doo musa réussir boo parewul pour dékku ay métit ak i coono ndax métit yooyu ak coono yooyu moo lay pousser pour nga réussir élève boo gis mi ngi rêver am bac ak mention bu baax pour mu mën a àggale jàngam ci université yi gën a mag waaye loolu mënul am fekk mu ñëw coono yi ànd ak jàng moo xam ci wéet wala nangoo muñ mbaa sax yeneen yi ñu ëpp ci ñun dañuy bëgg a doon ay sportif waaye loolu du mën a am fekk mu ñëw coono ak métit yi ànd ak entraînement ñun ñëpp bëgg am liberté ci wàllu xaalis waaye loolu du mën a am fekk mu ñëw coono yi liggéey te nga ñime jël ay risque te nga nangu say échec liy leeral sa réussir nekkul bànneex bi ngay bànneexu waaye coono yi nga muñ ak jafe-jafe yi nga dékku ba àgg mooy wane sa réussir boo bëggee benn njariñ ci àdduna war ngaa pare pour muñ coono yi muy àndal boo bëggee dara di ci daw ay ati at te mënoo koo jege wala mënoo koo jot jàppal ni bëgg-bëgg gi nga ko bëgg des na wala bëgg nga ko waaye pare woo pour dékku coono yi muy àndal réalité bi nga war a xam mooy bu dee bëgg rek ñëpp bëgg nañ tey képp koo laaj loo bëgg ci àdduna dina la tontu ay mbir yu mel ni fondé famille am liggéey am xaalis loolu ñëpp ko bëgg question bi kay mooy ban coono nga pare pour dékku ko ngir loolu mën a am loolu moo ñuy wutale man ak yow ak keneen bu dee bëgg rek ak yéene ñëpp a yem waaye li ñuy wutale mooy liñ mën a dékku te pare pour dékku ko ñi ngay gis ci terrain yi ak salle de sport yi ñuy ñaq ak a sonn ñooy mujjee doon sportif yi ñu bëgg a doon ñi nga gis ñuy xëy chaque jour ci benn liggéey di ci daj lu ne def ci seen temps ak seen kéem kartan ñoom rek ñooy mujjee doon ay patron ci seen domaine ñi nekk ci studio yi di répéter saa su nekk ñooy yéeg ci kaw puju mi nit ñi di leen seetaan si jóge fu nekk loolu mooy tolloog li olof di wax ni loo doonul taalibeem doo doon sëriñam amul benn importance échec boo échec at mi passé wala weer wi passé wala semaine bii passé li am importance mooy tey am nga junniy minute ak ñeenti téeméer rek ñeent fukk ci bis bi nan nga koy utiliser ci lu lay jariñ te li ngay def tey mooy wane suba yow la kan bu dee abonné goo ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te activer cloche notification bi ngir mën a jot lépp luñ dugal boo abonné ba pare ñu lay ñaan nga aimé vidéo bi ngir ñeneen man cee jariñu question du jour bi mooy ban coono nga pare pour dékku ko ngir àgg ci say rêve